cek Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca góor go demoon Gabon ak maa yombe bàyyu bas ak baara maamu almuntaxa borom mbég mi Cheikhul Khadim ci mbiram la bés bi le jour ñëw ni ki tey ji ginnaaw màggal gi nu jàpp ëllëg ci alxames gi fukki fan ak juróom ci weeru septembre dale ko ci mbooleem xalif yi nga xam ne Touba am na ko ba ci borom reeju neex ji almuntaxa moom borom Touba ak procès ba ca Ndar almuntaxa borom mbég mi ak soxna Bali muntaxa mi nga xam ne réewukaay dëgg la ci mbooleemu jigéen ci Sénégal libération ne Bamba rek ci xol ndax Touba waxtu yi moo doon célébé yoonu taalibe yépp bàyyi ko fu ne ci àdduna wërngal këpp daje ci dëkk bu tedd ba Touba ngir santale Bamba boromam yéeglekaay bi dellu soit ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké mi njëkk a toog ci xilaafa gi ba ñu Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér yéeglekaay bi yamu ca ndax na ñëwaat na ci digganteem moom borom Touba ak Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp vox populi moom ne laata màggal gi ëllëg ci Touba nañu ànd ñun ñëpp dem ca Mbacké Bari di dëkk wam solo lool ci yoonu murid waaye daal waxtu wi jafe-jafe dëgg moo la dugg seen kaw ndax yéeglekaay bi ne na dëkk bi amul ndox amul bërëbu fajukaay amul école maanaam ci ko gàttal dara amu fa lii lépp di jafe-jafe yoo xam ne moo ëllëg tugg askan woo fa yeewoo bés bu nekk borom reeju neex ji almuntaxa ci xër bu njëkk l'observateur yëglekaay bi ñëwaat ak ñun ci liggéey yi nga xam ne sumb na ko ci dëkk bu tedd bu Touba ba fu mu yegg si ni ki tey ji ci màggalu 2022 gi laas ne ca Tiwaawan màggal nañu Bamba loolu di gën a firndeel diggante gu ratax gi nga xam ne am na diggante Touba ak Tiwaawan vox populi en tout cas way takk deru kaaraange rek ñu ngay tàmbali def liggéey bu rëy ca Touba ginnaaw nag nga xam ne ay waxtu yu néew moo des suñu diggante ak màggalu Touba ndax lu toll ci junneeg téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari nit la ñu teg loxo ñaar fukk ak juróom-ñett lañ defeere teg fa loxo 12 kilogrammes yamba ak 100 grammes hashish vox populi yamu ca ndaxte del no newaat ni téeméer ak fanweer accident lañ ci nemmeeku ñett nit ñoo ci ñàkk seen bakkan te yegg see gunu sax ci màggal gi waa lii tamit mbaa jàmm la tribune ñetti junneeg juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeenti agent la ñu mobilisé ca dëkk bu tedd bu Touba ngir askan wi mën a dem ak dikk ak seeni moomet te coow di jib ci jamono ji nga xam ne réew mi ngi nekk ci yëngu-yëngu rawatina ci assemblée nationale xel dem ci maam Abdou Aziz Sy Dabakh bés bi la journée moom Moulay Aziz bàyyi Serigne Mbaye Sy Abdou bis ni ki tey la fi bàyyi ko woon dem wuy ji boromam moom maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne naqar rek la fi bàyyi waaye bàyyi fi jëf ju ñaaw le teew mu ne 14 septembre 97 la fi bàyyi ko ba tey ji 14 septembre 2022 ñaar fukki at ak juróom na def ci suuf si allahu akbar yëgle kaay bi ne en tout cas moom maam Dabakh kenn dootu ko fàtte ba mukk ci réew mi li dul fàtte kay mukk ci réew mi mooy li xew dem ak barki dem ci assemblée nationale enquête ne ginnaaw seen jëf ju ñaaw ci assemblée nationale ñoom député nag léegi àndaat nañu ak seen xel réew mi quotidien bureau assemblée nationale nag sapp ne ko ni ki démb waaye ci haute tension ndax l'opposition bu Sénégal nee nañu positionnement poste la ñu àndal tey ni ki ëllëg Omar Youm ne en tout cas nan leer sama baat ci kaw ndax leen loo xam ne day gàkkal réew mi ak loi boo xam ne day dellu ginnaaw askanu Sénégal duñ ko voté mukk ci assemblée yëgle kaay bi ne lu coow li bëri nga yëg nga ñàkk yëg démb Aminata Touré premier ministre bu Sénégal bu woon tegul tànkam ci assemblée nationale ci bi ñuy samp bureau bi Mame Diarra Fam ne par la force doole mbaam dañuy respecté parité bi ndax duñu nangu mukk ñu ko jalgati ci assemblée nationale le réveil ne ngelawal fii bu dëgg la Aminata Touré samp ci diggam ak njiitu réew mi Macky Sall te moom Aminata Touré léegi boo ko kenn booleeti ci député yi benn bokk yaakaar ndax wan na leen gannaaw maanaam ci kaw gàttal léegi député yi benn bokk yaakaar yi juróom-ñett fukk lañu ak ñaar Aminata Touré ci la tribune ne sama baat ci kaw tekki ma samay nomba tànk tey tekki ma ko ëllëg tey laay gën a de ci assemblée nationale waaye na leer ci kanamu askanu Sénégal gépp ànduma ak njiitu réew mi Macky Sall maanaam daal daa wan gannaaw waa benn bokk yaakaar les économies moom koy Aminata Touré démb gaay turuñ ko waaye dañ ko gaaruwaale luy saf-sap wal fajri ne en tout cas moom départ na ci benn bokk yaakaar dina saf sàpp ci njiitu réew mi Macky Sall le quotidien ne Mimi ak Macky ak Mimi tas na tasar ci seen diggante nag léegi ñaaw na ba noppi te boo sàggane dafay gën a ñaaw Dakar Times ne njiitu réew mi Macky Sall toroxal na beneen jigéen de yëgle kaay bi ne xoolal ma li am diggante Macky Sall njiitu réew mi ak Aminata Touré mi nga xam ne daj na lu ne ci Macky Sall daj ko ci élection législative yi ñu génn yëgle kaay bi ne Macky Sall daal fayul naar bi xoromam déedéet te li koy firndeel moom Aminata Touré mi nga xam ne gontal na bëccëgal na guddal na Macky Sall ak gaayam ci benn bokk yaakaar dàqee nañ ko ci primature dàqee ko ci conseil économique social et environnemental dàq ko ci présidence bu assemblée nationale Adji Mergane Kanouté ci source ne Mimi ak Macky sotti jeg def ci la yàgg dinañ gindee ko waat les économies Farba Ngom mi bëggoon a voté dem Aminata Touré l'opposition bu Sénégal may ñu ko fu mu yàqee naqam ndax gars yi fépp la ñu fat ne ko nag bëgg-bëggam du fi amee tey ni ki ëllëg yëgle kaay bi ne démb gi assemblée nationale seddul benn yoon ndax Guy Marius Sagna boîte à urne bi la jël teg ko ci ko table gi nag ne Farba Ngom du fi voté Farba Ngom ne dina voté par la force doole mbaam ndax waa Benno ñoo ko sant la tribune ne moom Farba Ngom kay juróom-ñett fukk ak ñetti procuration la yoroon bëgg leen voté ci assemblée nationale vox populi ne démb voté nañu juróom-ñetti vice président yi juróom benn secrétaire élu yi ak ñaari questeurs yi assemblée nationale te Diouf Sarr nag léegi moo nekk premier vice président bu assemblée nationale vox populi député maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias moo xëy di yàq lu mel ni xamee njiitu réew mi Macky Sall ak benn ci pàcc l'opposition bi nga xam ne buñ sukkandikoo ci kàddu moom Barthélémy Dias ne safuñu yàpp safuñu jën maire bu Ndakaaru yamu ca ndaxte nee na ginnaaw màggalu Tuubaa gi dina déposé benn loi boo xam ne mooy xëy ñetteelu mandat ci njiitu réew mi Macky Sall stade ne Bayern démb nag moo dóor Barça ñaari bal ci dara te nag tey ji Paris ak Real dinañu sóobu seen ñaareelu bu ay bés ci Ligue des champions bi ñu bàkku jëm ci lamb ji fekk fa borom bul faale Mohamed Ndao Tyson yëgle kaay bi ne ñaar fukki at la def ci bopp lamb bi Sénégal dégg roi des arènes bi muy am ñaar fukki at ak juróom benn laas ne waa ji daa am doom ak benn xale bu jigéen mu bëgg a gis doom ji xale bu jigéen mi ne ko mukk ne du ci dal mu jël vidéo yi nga xam ne filmé woon na ko mu doon sekk ñoom ñaar tasaare ko ci réseaux sociaux yi mais da ngay seetlu